bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. bokk yi ni ñëw ci xadiisu fukkeel bi. xadiis bi mi ngi tàmbale wa anhu jële nañ ci abu hurayra. li tax mu wax wa anhu rek mooy xadiis bee ko sës ci baabu sitri xawraatil muslimin. abu hurayra da koo nettali mu bëgg a gàttal rek bañ a jaar ci tudd tur wa daa def wa anhu. qaala wax na sami'tu dégg naa rasulallah yonente bi yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam yaquul muy wax ne kullu ummati képp ci sama xeet muaafan ku ñuy jéggal lay doon illa al mujahirina ndare way njéeméeral ñi bàkkaar. wa inna min al mujahara naka bokk na ci njéeméeral bàkkaar ay yaamala ci muy def rajulu waay bi leyli ci guddi ga xamalan ay jëf summa yusbihu topp dana xëy wa xadd satarahu te suturaal na allahu yàlla alayhi ci moom. fa yaqul tamit wax yaa fulaan yow diw xamiltu def naa albaarixata bii kada nangam wa kada ak nangam. waqad baata fanaan na yasturuhu di ko suturaal rabbuhu boroomam wa yusbihu te muy xëy yakshifu di wuñu sitrallahi sutura si yàlla xànd walis ko. muttafaqun alayhi. abu hurayra moo ne maa dégg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kenn ku nekk ci sama xeet yàlla mën na koo jéggal defal ko jàmmi àdduna ak àllaaxira ba mu des nag ñi nga xam ne dañuy njéeméeral bàkkaar di ko fésal di ko siiwal seen bopp. loolu lay leeral ne bokk na ci njéeméeral bàkkaar mooy nit ci guddi gi mu def ay mooy yàlla yu bari ay bàkkaar yu bari xëy suba yàlla suturaal ko ba noppi nag mu koy nettaliwaat toog ak nit naa ko diw de démb def naa nangam ak nangam ak nangam ci ay bàkkaar mel na koy ndamoo. mu ne kooku boo seetee yàlla nga ko fanaanee suturaal mu xëy ak a gontoo di xaawi sutura su bopp kooku moom yelloo wut njéggalul yàlla suñ boroom. ab jullit day daw bàkkaar yàllay tere da ko war di wattandiku di ko daw bu baax. saa yu demee dem nag ba rëccile ba def ko mu daal di yemale bàkkaar ba ci diggam ak boroomam bañ koo nettalee bañ koo siiwal jéggalu ko yàlla tuubal ko te ànd ci ak sart ya bu ko defee yàlla jéggal ko. waaye nag lii nu yonente bi duñu wattandikuloo moom mooy koo xam ne bàkkaar ba mu def da koy ndamoo nga xam ne daa woyof toll ci moom doonul dara ci moom. loolu xam nga moom ñàkk kersa la ak woyofal yàlla woyofal ay tereem ak woyofal diine te suñ boroom tëkkoon na lool ci koo xam ne daa woyofal diineem jàppe ko ay caaxaan. alladina taxadu diinahum lahwa wa laiba wa garrathum alxayaatu dunia fal yawma nansaahum kama nasu liqaa yawmihim hada. bokk na ci fésal bàkkaar nag di def bàkkaar ci biir nit ñi di la gis. loolu moom lu yées a yées la day dugg ci lii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax. ndax bàkkaar boobu nga def ci kanamu nit ñi nit mën naa am nekkutoon ci xelam wala daw ko def waaye bu gisee nga def ko rek da daal di woyof ci moom xelam jox ko ci mu def ko mu roy la ca bu ko defee roy gim la ci roy nga ci jële yeneeni bàkkaar. kon nit daal moom bu ko yàlla suturaal ko ay bàkkaaram daa war a suturaal boppam. loolu mooy tax bu ëllëgee suñ borom defal ko tawfeex man koo suturaal ëllëg.